man kàddu yu gàtt laay wax rek jëmale ko ci réew mi te su ma waxee réew mi mooy état bi ndax moom moo ñu gën a def kaa parce que waa réew mi moom comprendre nañ daara ji te nangoon nañ ko itam ndax suñ ko nangul woon comprendre uñ ko duñ jur di ko jox Abdoulaye Wade waxoon na fi ne lu gën jaaneew lu mat million gu taalibe ñu ngi ci daara yi kon million gu taalibe lu bon aqal juróomi téeméeri junniy nit jur nañ jox ko kon juróomi téeméeri junniy nit fu ñu yóbbu seeni doom foofa nangu nañ la fa ne kon luñ ci mën di wax moo xam tilim la moo xam yalwaan la loolu yëpp nit ñi gis nañ ko te terewul ñi jur di yóbbu ci daara ji te nit ñi itam ku xëy yaa ngi xaar gis ab dongo boo dimbali ñu ki nga xam ne moo ngi def kaa mooy état mi nga xam ne dafa ñëw fekk fi ndono yonent yi ak lamb yaaw yi morsaloon yi fekk fi ndono yi suñu maam yu baax yi fekk fi ñi nga xam ne ñoo yor ndono loolu di ko doxal depuis junni at tubaab bi ñëw indi fi leneen bi muy dem loolu mu fi indi woon mu bàyyee ko am ñu ko donn ñooñu ko donn ne faaw ñu buux ndono li nga xam ne am na fi junni at ba ñoom dong ñu nekk fi foofu la problème bi ne kon ñun état mooy suñu cas ñi ngi koy xamal ne nun day ba ñu nekkee ci réew mi ba léegi kenn mësuñoo dégg mësuñoo dam bant suñu xaq yëpp lañ ñu xañ ñu bàyyee leen ko delluwaat ci nit ñi nga xam ne ñooy jur di ñu jox ci façon bi nga xam ne moom la Seex wax léegi ba daara mën a continuer nekk lu public loo xam ne lii ki am ak ku ñàkk ñoo ci yem ki sori ak ki jege ñoo ci yem daara ju ne soo fa demee da nga fa fekk ñoo xam ne ñi ay meeni borom daara ji lañ ñi bokk ci ay géñoom waaye ñoom ñee nga xam ne ñooy jege ñaalay borom daara ji ñoom jàmbur ba nga xam ne moo fa ñëw barki dem ñoo yem ab taxawaay ci daara ji kon daara mooy li nga xam ne suñuy wax école démocratique bi ñuy wax ñoom dëgg-dëgg mooy daara kon nag nañu xam ne mënuñoo buux daara ji ba daara ji génn fi mënu nekk te itam gannaaw ñoom liñ doon ñun bàyyee nañu leen ko ñun waxuñ ci lu ci yàq waxuñ ci lu ci defar waxuñ jëmale ci jëfuñ jëmale ci suñu yoon nekku ci ñu ngi leen ko bàyyee nu itam sunu ndono nañu ko bàyyee ndax ñàkk ñoo bàyyee suñu ndono boole ko du ñu puus bu yàggee mën naa jur loo xam ne du baax ci réew mi loolu dañ koy wax ñun duñu ay nit ci fitna waaye nag li ñu yore nag dafa ñoo jaral lu ne nag ndax itam dañ koo donnoo ci ay loxo te couleur gi nga xam ne moom lañ fasanteeg ñi nga xam ne ñoom lañ ko donne ci ñoom mooy fexe waajal yeneen loxo yuñ ko teg muy continuer ila an yarisallahu ard kon loolu duñ nangu mukk nag ak lu mu mën di doon ak lu mu mën a créer nag ci situation duñ nangu nag loolu ko yàqee mu yàqoo ci suñuy loxo boo léegi ñu am yaraa ngay démb di am yaraa ngay ëllëg loolu duñ ko nangu kon nag nañu bàyyi waa daara ji ñu doxal seen mbir comme li mu laaj ñun laajuñu leen dara ndax duñu jox dara firnde ji mooy bëkk dem ñoxo baay Juuf nee na 10 milliards ak juróom lañ leen jox pour ñu war a génnee juróom benn junniy dongo ci mbedd mi yi delloo leen seen i kër ci 10 milliards ak juróom 10 milliards ak juróom bu ñu ko doon diviser juróom benn junni kon kenn ko dina am 2 millions 500 mille kon benn xale li mu bëgg a wax mooy benn xale buñ delloo coûté na 2 millions 500 mille ça veut dire que ñoom seen bopp lañ fi nekkal waaye ñun yëpp di suñu problème xaalis bi nañ ko lekk nañ ko pasare seen affaire la waaye ñun liñ yore nañu ko bàyyee loolu mooy li nga xam ne moo mën a nekk jàmm am ci réew mi waaye façon bii nga xam ne moom lañ tàmbali nii wax dëgg yàlla mun la wéy heureusement que alhamdulilah fan yi toll jamono yi ñu toll nii ñoom woote nañ waxtaan demaguñu nag waaye woote nañ waxtaan président de la république joxe na instruction ministre de l'intérieur pour mu woo ñu waxtaan bi itam lii ma wax ni rek mooy principe bu ñu demee daal li ñu leen wax mooy ñun daal sàkkuwuñ ci yéen dara li ñuy sàkku ci yéen daal mooy bàyyee leen ñu li ñu yore ak ni ñu ko yore ngeen yor li ngeen yor nañuy def nag ba ngeen bàyyee ñu li ñu yore loolu moom mënees na ko waxtaanee nan la ñuy taxawee ba maanaam yan yoon la ñuy jaar ba ngeen bàyyee ñu li ñu yor ñu koy doxal ni ñu bëggee ak ni mu dëppoo ak si masala loolu moom xam nañu yoon wi mën nañ leen ko wax ci ay waxtaan waaye jataay bi nga xam ne moo njëkkoon li ñu leen wax mooy il faut que balaa ñu mën a continuer waxtaan mooy faaw ngeen nangu bàyyee ñu suñ ndono ñu doxale ko comme ni mu laaj loolu mooy principe bi loolu laa bëggoon jox comme déclaration di sant ñëpp Allahu akbar di sant ñëpp ñi teew ñëpp ñu ngi leen sant ñu ngi sant ndey daara yi ndey daara dafa am solo ci daara ndey daara yi ñoo tee waa daara ji dee xiif ñoo tee waa daara ji dee mar kon ñoom taxawaay bu am solo lañ taxaw ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def kon bu ñu wootee bis bu mel nii ñoom ñëpp ñu wut seen i kaar ñëw ànd ak ñun loolu dana dalal suñu xel te état bi wóor nañu ne ñun bu ñu génnee suñu diggante nit ñi ñun duñu am problème bu ñu génnee suñu diggante nit ñi ñun bu ñu jaaree ci yoon duñu am problème bu ñu defee li Seex waxoon
ñoom ñu génn suñu diggante nit ñi jàmm am kon nag ñu ngi leen sant bu baax yéen ndey daara yi di sant waa daara ji yëpp di sant xalaayaa yëpp dellu sant waa xadara bi yëpp di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla boole defal ndimbalam léegi nag ñaan yi dañ koo def ngir réew mi am jàmm réew mi dal réew mi am jàmm réew mi dal pour réew mi am jàmm réew mi dal nag faaw ñu bàyyi waa daara ji tranquillement Allahu akbar. faaw ñu bàyyi Allahu akbar. faaw ñu bàyyi waa daara ji tranquillement suñu leen bàyyee tranquillement ormal leen réew mi am jàmm daal kon ñaan yi dafa jëm ci wàllu fexe ba ñi nga xam ne ñoo gëlëm te ñu dekk ay doomi Sénégal ñoo xam ne du ñu ay tubaab dañoo doon tubaab waaye du ñu ay tubaab mënuñoo muusa ko waane ba nekk ay tubaab mënuñoo muusa ko waane ba tubaab bi jàppee leen tubaab bi am africain donc la leen jàppee kon nañ dellusiwaat ci seen cosaan dellusiwaat ci seen baax dellusiwaat ci seen démb dégg nga jox loxo waa daara ji Allahu akbar. jox loxo waa daara ñun néewuñ leen nañ bàyyi li ñu yore waaye ñun tam nañu ànd ak ñun joxante loxo àndandoo kenn ku ne fa mu taxaw respecté moromam fa mu taxaw ñu àndandoo tabax réew mi loolu lañ leen di woo wa ma zalika àllahi bi aziz ñu ngi sant yàlla bu baax ndax loolu mooy njëg gi nga xam ne tey moo tax ñu dellu gannaaw ndax heure bi ñu koy jàpp di ko caxat-caxatee ñu koy jël lu ma vidé ne boobu fekk nañu vidé Ziguinchor ñu vidé mboolem daara yi fan ñu vidé ko taalib yëpp ñu yóbbu leen ci stade ba mais loolu nga xam ne moom la taxañ ak def jaay leen ba kanam ba loolu xew ca loolu moo waral démb bi ñu xëyee démb la ñu woowaat kilifa yi nga xam ne ñoo ñu teewal Ziguinchor ni leen wax leen sëñ daara yi ñu ñëw jël si waa seen doom bi Allahu akbar. xale yi nga xam ne ñoom la Allahu akbar. Allahu akbar. xale taañang yi nga xam ne ñoom lañ téye woon it loolu nga xam ne moo xew ci taañang nga xam ne taañang moo ñëw engagé jaay ba kanam ngir wuutu waa daara ji sacrifié boppam ngir wuutu waa daara ji donc yéen jàppoon nañ ko dañ leen dellu si waat loolu itam moo poussé état bi di woote waxtaan ñun newuñ ne ñoo dem ci état ne ko kaay ñu waxtaan ñoom ñooy woote waxtaan te loolu kenn kon kuy xam-xam na loolu lan lay tegtale kon nag loolu ñu ngi leen ci woo ñu ko ne ci élan boobu waaye daal li may wax daal mooy suñu bëggee réew mi am jàmm am dal nañu may waa daara ji jàmm ñu doxal li nga xam ne mooy seen ndono ci comme niñ ko nangoo ci ndox yi mag ñi waajal jiil bi nga xam ne moom la ñu waajal ba joxaat leen yëf yi ñu continuer li nga xam ne moom la ñu wax ne mooy ay jëng ak yu ma xamul jëng ñun ñoo koy def jëng pratique la boo xam ne ñun noo koy def te nekkul na ci ñëpp lañ koy def daara joo dem boo fekkee ñaari jëng bu ñu fa jëngee nit xale tey ma ngaa toog ay at yu war doo ko gis te ki ñuy jëng dañ koy sobee rek te ki ñuy jëng li ñuy bañ ñu def ko suñ ko defut ñoom amuñ ci pexe dañuy tere jëng mais wutaluñ ko benn remplacement xale bi nga xam ne dafa nanguwul jaar yaanu féetéerlu ngir xamagul ñu tàggat ko forcé ko ba tegaat ko ci yoonu njub mu mucc ëllëg mu am jàmm di def jàmm di ko wax di jariñ boppam di jariñ am réewam xale boobu bu tollee foofu pexe miñ ci am ñun ñoom amuñ ko ci liñ bëgg mooy nga bàyyi ko mu dem ci mbedd mi yàqu bu ëllëgee ñu xaar ko ci kaso bi kaso moo gën a bon jëng wala fi ashadu min al-qatl kon pratique yi nga xam ne moo daara ñoo ànd ci biir liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def jéng da cee bokk léeg-léeg dafay nekk loo xam ne mënu la ñàkk ngir sauver ki nga xam ne moom la ñuy defar kon nag waaw li ñu sant moom mooy li Cheikh Diagne ñoo waxoon rek moo ñu àndandoo nekk benn te tomp ci gannaaw seen i kilifa te diglu leen te déggal leen parce que mbooloo moom balaa ñu koy mën a wekk mooy mbooloo moo xam ne day nekk genn kàddu kenn di ko wax su waxee ñëpp jëf loolu lañ leen woo ak itam li leen seex wax ci wàllu taxawaay bi ci wàllu seen diggante dongo yi di waxtaan ak dongo yi di xam seen i problème dig wi nga xam ne bu njëkk dig wi nga xam ne moo amoon diggante sëriñ bi ak taalibe bi dig woowu dafa dañ mooy sëriñ bi ak taalibe bi benn aw dig nekk fi woo xam ne dongo bi li muy yëg ak li muy jànkuwanteel ci yoo xam ne sëriñ bi sax bëggul loolu am waaye du am bunt bu nga ko waxee loolu nañ ko dindi ndax loolu jamono moo ko laaj kon nag dig bi dafa war a dañ sëriñ bi di waxtaan ay dongo di leen jege di xam la fay xew ku naan commencé am problème mu xam ko daara ji bu ko amee ko commencé jubari def ak jubari ci biir daara ji mu teel koo xam bu jàdd naree am mu teel koo xam teg bëtam ci daara ji set dongo yi set ñiy jàng ñiy yelwaan yi waxtu di ñëw waxtu yelwaan mun la ñàkk duñ ko bàyyi tey duñ ko bàyyi ëllëg parce que amaguñ lu ñu ko remplacé yelwaan kenn ci yéen sànq dafa wax ne yelwaan bi ñu dana koy réglementé mooy heure génn heure dugg waaw loolu defal ko suñu bopp waaye kenn duñ ko imposé parce que leen lu nekk dafa am processus boo xam ne ci lay jaar mënuñoo xëy diggante suba ngoon ñu réglementé ko ba ñëpp di ko def à 100% bu baax a baax ci ñun ñoo ngi ciy liggéey ñoom ci la ñu fekk ndax tëral nañ fi ay brigade fii ci biir Kaolack yoo xam ne yi lu ma fukki nit ak benn ak juróom-benn yaakaar naa ñoo xam ne ñoom lañ chargé woon ñu defal ñu ay descente lu ma 1 mois ñuy wàcc ci mbeddi Kaolack yi pour xam yan daara ñooy teel a bàyyi seen i dongo ñu delluwaat ci daara yan gone ñooy yenn ci ñun ñoo ngi ci boobu liggéey ñoom waaye duñ nangu nag ñoom ñu wàcc ci mbedd bi ñu defal liggéey boobu ñoo lànk mënuñoo bay seen waar ci seen tool di bay suñu waar ci suñu tool loolu daal laa bëggoon a jàllale comme message ok
Bamba TV serviteur Seydina Aliou Seck abonné leen ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne